mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaan yal nan yendoo jàmm yeewoo jàmm dëgg jàmm ñi ngi nuyu Baye Seydou di ko ñaanal yàlla gudd fan te di ko ñaanal yàlla wér yal na ko yàlla kàttanal yàlla jàppale ko ci lu feeñ ak ci lu nëbbu naal bi nga xamante ne ni moom la naal sumb ko mu jëm ci wàllu aada ak cosaan jëm ci wàllu yokkute maanaam ci doxalinu doomu aadama ba mu jàll ci nit ba romb nit dal di jàll ci nite kon nit ki day nite dal di defar maanaam bu defaroo dal di ciy defaru bu defaroo dal di nekk ku mën a defaraate kon loolu moom mooy sumb bi yal na ko yàlla matal ak it mbind mii nga xam ni mooy mbindam Gàgganti di mbind moo xamante ne ni wax nañ ko ay yoon di mbindam dendi Afrique ndax Afrique gépp amul mbind kon bu ko yàlla wàccee ci loxoom loolu sant yàlla la kon yal na yàlla mottali loolu ba mbind mi mën a daj ci Sénégal ba mën a daj ci mboolem dendi Afrique yi yépp ñu koy jëfandikoo ba mën a tasaaroo law ci àdduna bi yàlla mën na loolu yàlla na ko yàlla def ci barke Cheikh Baba mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci chaîne bi ñuy wax Dundub Ceddo muy sunu mbokk internet yi ñu ngi nuyu ku ci nekk ñu ngi lay nuyu bi gën a sell te di la dégg nga di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal yàlla mu faj say aajo yëpp li ci feeñ ak li ci nëbb fajale suñuy aajo ñun ñëpp yàlla mën na ko yàlla def mbokk yi tey ñi ngi dalal koo xam ni maanaam jàngalekat la ñu koy wax maanaam ñu koy wax enseignant ci làkku nasaraan kon moom enseignant la ñu koy wax monsieur Mamour Ndiaye moom nag mi ngi jàngalee fi ñuy wax école Jaleñ foofu lay jàngalee kon moom la ñu dalal tey maanaam dégg nga sunu jotaay bii nu fas yéene waxtaan wu yaatu ci wàllu mbind mi dinañ waxtaan wu yaatu tamit maanaam ci téere bii nga xam ne moom la ñuy wax lawal askan ñu def ci ay njàngat ndax nu mën a jëm ca kanam kon moom lañ dalal tey insha allah dégg nga danañ ñëw ci moom bu ko defee danañ waxtaan wu yaatu kon ñu ngi nuyu ñëpp tey ñaanal ñëpp yal na yàlla sàmm ñëpp yàlla jàppale ñëpp ñu ngi ko ñaan ci barke Cheikh Baba alhamdulillah nu daal di bàyyi Baye Mamour nu bàyyi la Baye Mamour nga nuyoo bu ko defee boo nuyoo ñu door a dugg ci maanaam dégg nga daal di jàngat li nga xam ni moom la Baye Seydou wax ci téere bi nga xam ne mooy lawal askan kon Baye Mamour bismillah. Auzubillahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñu ngi wax mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu di nuyu Cheikh Souleymane Diba bi nga xam ne moo ñu invité ci émission bi nga xam ne
seenam bii di Dundu Ceddo la ne di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu mbooleem kuy dund ku nekk nit ci àdduna bi incha allah fas yéene nuyonte ak yéen waxtaan ak yéen ci laaj yi nga xam ne moom la Cheikh Souleymane di laaj incha allahu rabbi. kon mbokk yi laata nuy dalal sunu gan danañ jukki rek ay xët ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax lawal askan di téere boo xam ne dana may askan wi muy xeetu nit ku ñuul ñu dellu fa nu nekkoon ndax noo mës a jiitu ci wàllu yépp ci xam-xam ak lu mu mën a doon wala sax ñu dem ba raw foofa nu nekkoon kon buñ ko déggee jëfee ko rek yàlla mën naa def loolu kon dañuy jukki rek ab xët rek daal di ko jàngat buñ paree nag ñu daal di door a def maanaam da nga waxtaan dalal suñu gan ñu door a dugg ci waxtaan wi kon dañuy jokkale fa nu yemoon rek mu ne nit ki mënoon naa ñëw bëgg a defar ndaamaar mu tëkko wala mu bëgg naan mu tëkko waaye ba yàlla bindee àdduna bi la ci def ndox xam ne dana ko soxla moom nit ki mu ne xamoon na ne mbindeef yi danañu soxla gàncax mu def ko ci danañu soxla gàncax mu def ko ci comme xar yeeg yooyu mu def ko ci mu ne yàlla def na lépp ba bépp mbindeef mu fi ñëw fekk na lépp sotti na kon lépp leer na mu ne danga war a liggéey jumtukaay bi muy xel mi kon lépp a ngi fi li ci des rek mooy liggéey xel mi rek moo des mu ne boo xoolee jargoñ foo gis nit ñi di waxtaan ngir jox leen dund wala sànqale ñi amul loolu amul kon nit ñi mënuñoo ñëw naan nañ fexe ba jargoñ ñi lekk mu ne loolu amul mu ne ku ci ne am na nooy dundee ba sa waxtu dem jot nga dem maanaam ku ci nekk ci mbindeef yi da ngay am nooy dundee ba sa waxtu dem jot rek nga dem mu ne kon jargoñ noonu muy ràbbee fa mu nekk fa la jëlee lépp loolu tamit xel la mu ne boo ko xoolee dalay xamal ne amul benn nit bu war a nekk fenn di ñàkk loolu la lay jàngal mu ne ngir askan wi jëm ca kanam di law ay jéegoom di dem ca kanam di fexe ba lawal askanam mu jëm ca kanam loolu mën na ko ndax jumtukaay bi ñu ko jox mooy tax loolu am waaye day ànd ak xam-xam te xam-xam bi ci li la wër la nekk maanaam ci sa environnement la nekk ndax jargoñ moo dem ba mën a ràbb kon nit mën naa jëm ca kanam ba yokk fekk ko ca maanaam li ñuy wax avancement mu ne ko loolu saraa la ngir leeral téere bi ne lawal askan moo ko tax a jóg mu ne lan nag moo tax nit ku ñuul mënula jëm ca kanam loolu ab laaj la mu ne te rab yi ku ne yaa ngi dund sa dund kon nit ki war naa yokku réewu nit ñu ñuul ñi bu ñu bëggee dem naka lañ war a def loolu ab laaj la mu ne na xool ci li ma wax kon ba yàlla di bind xamoon na ne at sàngam mbindeef mii dana ñëw mu def ca barab ba lépp li nga soxla mu ne mu xamit kañ la fiy jógee moo jiitu maanaam loolu moo jiitu yàlla xamoon na kañ la fiy jógee mu ne ci misaal ñu ne nasaraan yi dañ noo noot ay ati at ndax ña doon noote ñi ngi dund ba léegi wala dem nañ seen yoon kon loolu ab laaj la mooy maami nasaraan yi mu ne bu dee maam ya nga xam ne ay at yu yàgg la ñoom dem nañ bu yàgg maanaam mu ne ba tey ñuy wéy duñu noot naka la loolu mën a nekkee kon ba tey loolu ab laaj la mu ne dañ koy toxal ci seeni doom maanaam dañuy toxal xam-xamu nooteel ba ca seeni doom mu ne boo seetee nasaraan yi seen liir yi door a juddu tey ak ñiiraam nun tamit sunu liir yi door a juddu tey dégg nga ak ñiiraam liiru nasaraan yooyu amuñu xalaatu noot ñii ndax ñoom ay xale lañu maanaam liiru nasaraan yooyu nekkul dañoo am xalaatu noot liiru nit ñu ñuul ñi ndax ñoom ay xale lañu kon seen maam ya ñooy toxal xam-xamu nooteel ka dégg nga ci seen liir yooyu la ñoom tam bu ñu màggee daal di noot liiru nit ñu ñuul ñi kon loolu mooy njàngatu tey bi foofu la. jërëjëf Baye Mamour ñun tamit ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm di la delloo nuyoo
di kontaan bu baax ci teew bi nga teew fii tey ci maanaam ngisu li ñuy wax dundub ceddo di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér. Baye Mamour nag jàngalekat la maanaam bu jàngale nasaraan ci benn école bu ñuy wax école Jaleñ fii ci Kaolack ñoom sax dem nañ ba yëg ne danoo war a jàngale wolof muy nguur gi ban tàmbaleel ñi nga xam ne classe yu ndaw yi la ñu leen di jàngal wolofal waaye nag ci mbindam nasaraan Baye Mamour nag moom mi ngi ciy jàngale waaye mi ngi ne ci suufu Baye Seydou ba tey ci maanaam mbind mi nuy wax gàgganti kon yàlla yàlla def ba nu dem ba gouvernement bi jël ko dugal ko ñu koy jàngee ndax nu mën a bàyyi seen làkk waaye mën a bàyyi seen bind ba nu mën a demee suñu yëfi bopp kon yàlla ñu yàlla jàppale te yàlla sàmm nu alhamdulilah. kon Baye Mamour dañoo dégg ci sëriñ bi rek mu ne nit ki mënoon naa ñëw bëgg a defar ndaamaar mu të ko wala mu bëgg a naan mu të ko waaye ba yàlla bindee àdduna bi la ci def ndox xam ne dana ko soxla kon laaj bi mooy lan mooy wareefu nit ki ginnaaw bi ko yàlla defaree lépp li muy soxla ci suuf si ba noppi nag fal ko mu nekk njiitu suuf si maanaam lan mooy wareefu nit ki ginnaaw bi ko yàlla defalee li mu soxla lépp ci biir suuf ba noppi yemu ca mu fal ko mu nekk njiitu suuf si yépp ndax xam nañ ne nit moom mooy njiitu bépp mbindeef mu nekk ci suuf kon loolu mooy laaj bi ñu lay jébal kon nga tontu ñu ci laaj boobu Baye Mamour. waaw macha allah Cheikh Souleymane ci laaj bi am na solo mu nekk rek laaj bi nga xam ne dañ ko laaj jëme ko si nit ndax mënoon na fi ñëw bëgg a defar dara mu të ko lu ci mel ne ndaamaar wala téléphone yi ñu yore wala leneen ak leneen wala sax mu bëgg a naan mu të ko wala sax mu bëgg a dox seq dàngo mu të ko kon nag boo laajee kon gannaaw loolu lan moo war nit ki lan mooy waree fam ci àdduna bi kon tontu bi day xaw a nekk lu leer ndax itam nit waree fam dëgg-dëgg mooy njëkk xam ndax xam-xam dëgg-dëgg moom mooy njiit aleen moom wal imam donc kon xel xam-xam mooy njiit kon ci xam la war a tegu ba mun a dugg ci boppam nag génne loolee nga xam ne moom lañ ko bindalee ndax boo seetloo ñu ko bindee ak ay éléments yi nga xam ne lii ndox la lii ngelaw la lii suuf la lii safara la mais yooyu yëpp nit mënoon a toog di leen seetaan mais dafa dugg ci boppam ba mën a génne ana lan mooy njëriñu yooyu noonu ndax tey jii nii bu jëlee ngelaw rek bu la nit waxee ne mun na dox ci kaw ngelaw am na ñoo xam ne dañuy xaw a jaaxle mais lu nekk la te def na ko bu jëlee ndaamaar boobu ñu junj pëna yi ngelaw kese la ci sol pour mu mun a dem kon jël na benn ca élément am pour mu dem boo xoolee tamit ni ki moto yeeg yooyu bu jëlee tamit même gannaaw ndaamaar boobu ba tey safara si kay taal ba tey ci biiram la ko génnee defar ko kon teg ci ay matière ba pare def ci ndox muy dem kon jël na utiliser li nga xam ne moom boppam la dundee ko pour maanaam mën a dundal kon nit daal day jël xam-xam teg ko di ko puus nag ak xel pour mën a dem waaw loolu daal jàpp nañ ne nit ki waree xam loolu moo ci ëpp solo. waaw Baye Mamour jërëjëf wax ji leer na te wax ji fasaana bëri na njëriñ yàlla na yàlla sàmm te yàlla defal jàmm di wax ju ubbeeku wax ju wane yoon lool wuñ mën a jël ngir mën a dem kon ni nga le faram-fàcce mbir mi dafa leer ci xam-xam rek la loolu mën a nekkee comme ni nga ko waxee wax ne sax nit mën naa dem bay dox ci ngelaw comme ni nga ko defee ci oto yi dégg nga muy ñeenti yi nga xam ne moom moo ëmb dund ki muy safara suuf ndox ak ngelaw mu jël safara aussi def ko ci oto te loolu yëpp ci xam-xam la ko defee kon nit bu demee ba mën a dox ci ngelaw mën a jël safara di ko jëfandikoo kon mën na leneen lu raw loolu te ci xam-xam rek lay amee kon ni nga ko faram-fàccee dafa leer te nit ñi mën nañ ci xuus ba sori ci macha allah jërëjëf xanaa kon dañoo dégg rek ba tey Baye Seydou mu ne ci téere bi mu ne boo xoolee jargoñ foo gis nit ñi di waxtaan maanaam ngir jox leen dund wala sànqale ñi mu ne amul mu ne kon jargoñ noonu muy ràbbee dégg nga mu ne fa mu nekk la jëlee loolu dégg nga maanaam
fam nekk fa la jëlee lépp mu ne kon loolu xel la waaw kon loolu tamit xel la léegi nag maanaam léegi dañoo seetlu ne maanaam dégg nga rab yi ñoom du ñu ñàkk ndax seen barab la ñuy dundee maanaam ñoom du ñu ñàkk ndax seen barab la ñuy dundee waaw parce que ñoom du ñu ñàkk lépp lu ñu bëgg rek bu ñu xoolee barab bi dégg nga dañuy jëfandikoo seen xel daal di jëriñoo loolu léegi nag laaj bi mooy kon ndax nit war naa ñàkk parce que ñun ñoo bokk fu ñu dëkk te ñoom rab yi duñ ñàkk ñoom lépp lu ñu soxla rek bu ñu ñëwee ci seen barab dañ ko fay fekk moom la ñuy jëfandikoo ba keroog muy dem waaw léegi nag ndax nit war naa ñàkk kon loolu mooy laaj bi nga xamante ne nii moom lañ la jébal macha allah Baye Mamour kon ñu bàyyi la nga daal di ñuy tontu ci laaj boobale bismillah Baye Mamour. incha allah Cheikh Souleymane ci beneen laaj bi nga xam ne da nga jël nit def ko lu mel ne dañ koy xaw a nurale ak yeneen mbindeef yi nga xam ne ñoo fi ne li ki jargoñ par boo ko jëlee ci misaal jël jargoñ ca la mu ne moom ca lay dund ca lay defar ba génne koom ci boppam nit sax mun na koy xool ba di ko jéem a toppandoor ca liggéey boobu muy def ndax boo seetloo li ñuy wax internet tey ca liggéeyu jargoñ boobu sax lañ ko jëlee ne ñu ne internet donc kon te ñu ne la sax junjoon ne la ne alxuraan waxoon na ne lépp ci fi la ne te boo ne jargoñ bi ñu ne la sóoratu Ankabut lañ la koy dëppalal pour won la ne la misaal ne la ñooñu tamit ñoom ñu nga am richesse ca fañu ne nga laaj nag laaj bu am solo bi muy mu mel ne kon su fekkee ne xool nañ bàyyi ma yooyu même sànqalañ bi li mu tuuti mu ngi am richesse ca fa mu ne ndax dundam ci boppam la koy jëlee ba dund ne kon ndax nit war naa nekk way ñàkk tont bi day gàtt te gaaw day wax ni rek nit déedéet warul nekk way ñàkk ndax juñu nañ ko sànq moom mooy xalifa moom la yàlla dénk lépp lu fi ne ba pare jox ko xel moom koy saytoo kon bërëb bi mu ne moom xëy na bu gisul bërëb bi la def waaye warul ñàkk ndax bu demee ba gis mbir yi rek xam ne dëgg-dëgg koom kese la nekkee mooy juñu nañ ko tamit ci tontu bu njëkk bi wax ne nit ki ci boppam la jëlee ci li ko wër la jëlee ay kàgguwaay bu mën a defar bu xoolee li yàlla bind mu defar ci yu mel ni ki noonu maanaam tey picc mi toppandoor na ko ba defar lu mel ne moom muy daw ci jaww ji mel ne ndox mi dugg na ci biiram ba xam li gën a tuuti ci biir dugg na ci jaww ji ba xam mel ne kon foofu suñu laajoon benn laaj ne kon nit moom lu yàqu moo ko war a defar ñu ne waaw ndaxte way koom la dafa am koom ndax lu yàqu rek lim defar moom lu yàqoo moo ko war a defar waaye tamit lu suñ borom defar aussi bu yàqoo moom moo ko war a jagal ndax tey jii boo gisee tremblement de terre bu amee suuf si bu yëngatoo nit mooy ñëw teg xelam teg xalaatam jagal ko ba mun na sax mu yokk ba defar yeneen yoo xam ne départ bi du woon loolu boo gisee nit a ngi dem ba jël géej gi xotti ko def ci dëkkuwaay nit a ngi dem jël suuf def ci ay dëkkuwaay kon nit comme kese la amaana dinañ gis léeg-léeg ñu ne nit ki kat ndeysaan way ñàkk la way ñeewantal la waaye buñ ko dëppalee ba tey ak yàlla di gis ne yàlla moom amul ndey amul baay amul dara ci niñ ko waxee waaye soo seetloo ca ñàkkam googu ca la amee koom gi yépp kon koom gi nit am mooy ne moom la moo amee jaww ji moo amee jamono kon barab bi mu ne moom war a faa nekk way ñàkk kon way koom la war a def te léppam benn baaraam bi rek ñu doon wax ne benn baaraamam bi rek nit mën na see def lu bëree bare joxoñ ci bind si ratt si def si ñu gis ne kon nit kon koom kese la warul am fenn fu ñuy xalaatee ne nit war na am maanaam am ndóol gu nekk ci moom donc foofu la ñuy Baye Mamour jërëjëf macha allah wax ji fasaan te wax ju ubbeeku la
ni nga charaaye waxi Baye Seydou ji dafa leer te dafa bëri ay njëriñ bëri ay maanaa kon daal nit daal bu ñàkkee rek na ko jiiñ boppam waaye bu mu wax ne yàlla moo ko ñàkkloo déedéet yàlla def na lépp ci barab bi nit ki moom ni nga waxee ne xam-xam rek moo ko ciy génne loolu moom lu leer naññ la wax nga sax ba wax ne li nit defar bu yàqoo nit moo koy réparer lu mel ni ki télé ak ñoom seen waaye ba tey li yàlla defar muy bàyyi ma yeeg yooyu bu ñu yàqoo nit mooy defar kon nit mooy faj bàyyi ma yi ba tey nit àgg na foofu ci xam-xam nit xotti na géej gi def ci ay dëkkuwaay wax nga ko loolu wax dëgg yàlla lu leer la wax nga sax ba ne benn baaraam bi sax mën nga cee def lu nekk kon ndeke ku ñàkk rek na ko jiiñ boppam kon nun xeetu ñuul bi bu ñàkkee nañ ko jiiñ suñu bopp waaye nit moom mën na lu ne kon wax ju leer la wax ju ubbeeku la macha allah ku ne mën na cee dem yàlla ñu yàlla may dégg ak jëfee kon beneen laaj bi ñu ciy toftal rek dañoo dégg Baye Seydou mu ne ngir askan wi jëm ca kanam di law mu ne ay jéegoom di dem ca kanam di fexe ba askanam law jëm ca kanam loolu mën na ko nee na loolu mën na ko léegi nag laaj bi mooy kon yan pexe ak yan jumtukaay la am yu mu mën a jëfandikoo ba lawal askanam kon loolu mooy laaj bi lay jébbal maanaam yan pexe ak yan jumtukaay la am yu mu mën a jëfandikoo maanaam ba lawal askanam kon loolu moom mooy laaj bi kon bismillah Baye Mamadou ñu bàyyi la nga tontu ñu ci laaj boobu noonu. Cheikh Souleymane ci beneen laaj bi nga xam ne mu ngi aju nag ci gannaaw bi ñu xamee ne nit kee ko noonu waram way koom la war a doon léegi nag mu ngi jëm ci li nga wax muy askanam askan bi war na law wala warul law nit ki nan lay def ba lawal ko kon nit ki dafay mel ne rek fa njëkkoon teg la ñuy tegaat rek wax ne nit ki la mu dox doon rek ca lay taxaw ba lawal askanam comme mun na lawal leneen lu dul loolu ndax boo seetloo nit mun na jël mbir di ko rabat ba génn ci ay mbir yoo xam ne yu am solo la kon ci rabat googu noonu fan la ko jëlee mooy ci biiram mooy xel ma nga xam ne moom la amee ak xalam gi nga xam ne moom lay xalam xel ma pour maanaam mun koo liggéey ba mun a lawal li nga xam ne moom mooy askanam ndax lawal askan ba tey ci wàllu koom la ndax xel mi mooy rabat di indi ay xibaar yoo xam ne mooy wane ne wax dëgg yàlla lii kat war nañ ko yokk mu jëm ay yokkute yu yaatoo kon bu ñu mënee tontu ci loolu dañuy wax rek ne nit ki jumtukaay yi nga xam ne war na ko jël ngir lawal askanam da cay bokk xel mi da cay bokk xalaat bi waaye da cay bokk maanaam moom si boppam farlu maanaam mu farlu mu teewlu maanaam tamit da si bokk yitte nga xam ne yitte boobu nag moo koy gën a may mu mën a daw gannaaw bi mu xalamee mel na rek tey boo jëlee sa oto boo ko taalee da ngay gis ne 4e ba moo gën a fort 3e bi gën a fort 2e bi boo seetloo première bi pour mu oto bi départ rek la bu départee nag kon la muy àndal énergie boobu noonu muy àndal ci biiram lay ne maanaam di dund pour mën a yokk vitesse yi mu mën a dem 2e bi 3e bi ba àgg ci 4e ba 5e kon xel yi gën a mën a gaaw kon nit tamit moom dafa war a xelu rek dugg ci xelam di xalam ba mën a dugg defar li nga xam ne mooy lawal askan bi ndax askan kat nekk na loo xam ne suti yim àndal moo bëri ndax mun nañ wax ne sax yi lay wër ci lay bokk waaye yi jëmm ànd ak yow di nit ñooñ tamit ci la ñu bokk kon askan pour mu yaatu il faut tamit nit ki dëppoo yaatuwaay boobu noonu di mën a gën a dawal xelam pour mën a jëm ci kanam. jërëjëf Baye Mamour kàddu yi leer na
fasaana macha allah Baye Seydou kàddoom dana dugg ci xel waaye du fa yem day jàll ci xol ndax kàddu yu leer la te kàddu dëgg la te dëgg moom day àgg ci xol lii am rek mooy jëfee rek boo ko jëfee rek gis njëriñ yal na ko yàlla sàmm yàlla defal ko jàmm yàlla may ko fan wu gudd ba pare may ko wér faj mboolem aajoom Baye Mamour yow tamit ni nga ko saraayee dafa leer dafa bëri ay bunt dafa bëri ay yoon kon mbokk yi bunt rek la ñuy wër te bunt yaa ngi noonu yaakaar naa leer na li des rek mooy jëfee ak jëfandikoo sunu jumtukaay ni nga waxee ne jumtukaay bi mooy xel mi ak jëf ji ak xalaat yi ak yitte bi surtout yooyu boo ko boolee rek maanaam boo leen composé rek da nga mën a dem gis nga ni nga ko joxee ci oto bi da ngay dugalee benn ak ñaar kon loolu moom wax la daal boo xam ne dafa ubbeeku te bëri ay buntu te buntu rek la ñuy seet kon buntu baa ngi noonu nit ñi foofu lañ mën a jaar sama mbokk yi ngir mën a jóge ci ak ndóol muy xeetu ñuul wi ngir jëm ca kanam kon mbokk yi foofu la ñuy yemani ci sunu jotaayu tey waaye dana am ñaareelu bànd man ak Baye Mamour ci bii di ñëw ajjuma bii di ñëw insha allah kon dañuy wax ne rek yéen ñëpp na ngeen abonné te ngeen partagé ndax lu baax dañ koy bokk nan ko partagé buñ ko bokkee rek ñeneen dégg ko ñu mën koo jëriñoo xeetu ñuul yi mën nañ dem ba ñëpp dégg kàddu yi buñ ko déggee rek mën nañ koo jëfee te mën nañoo jëriñ kon foofu la ñuy yem di wax ne yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla sàmmoon ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba ci barke Cheikh Baba jërë ngeen jëf incha allah mbokk yi waaye ba ci dégg nga ayu bés bii di ñëwaat jërë ngeen jëf alhamdulillah Mumima yipilita manyawa ndeke jewa mbay mima